sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci safarul xayr muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñaar ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci li muy fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy tere watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla na nga ma jubal yàlla na nga ma jàmmal yàlla na nga ma wërsëgal allahumma ighfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon sunu borom dina julli ci moom fukki yoon. xadiis bi muslim nettali na ko. an abi hurayrata radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man salla alayya waxida sallallahu alayhi ashra rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h38 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h31 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn gee 20h42 juróom-ñetti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h27 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.